Wol ma Max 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 ka Max xaaral ma ko dafa am lu ma koy wax. lan mooy problème bi. xam nga la laa bëgg. dañu am si plus de 3 personnes. waaw. mais Max. Aziz. su ko mun seen cumikaay mun ci biir géew mu la ko leen manifestation bi yëpp. non non pour leen ñëw parce que am nga dépassement au temps de CNG bu bees kay bëre roi des arènes wala lii di am. ëppal nañu 3 personnes. fi ëppal 20 personnes ñu di ko bind. day ñu téye ñu fi plus de 1 heure de temps. ëppal ngeen 3 personnes. Siteu bu dee ñëw alkaati yëpp a ñëw taxaw. parce que dañ ne leen kii baaxul day yàq. te demeewul loolu Siteu lu baax rek dañ koy jéem a yàqal dañ koy jéem a yàqal. Alex dafa mel ne réglé na situation bi. bon dañuy sauvé lamb rek. waaw dañuy sauvé lamb comme ñoom nee nañu. waaw buñ dugulee bu baaxee buñ dugg ñoom duñ dugg. waaw déjà seen bagage yaa ngi ci géew. waaw lamb mënatul am donc il faut nga bàyyi leen ñu dugg après ñu gérer ko dafa am ay sanctions yu dem seen kaw.